salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di màggalaat di leen amaat mbégte bu baax ci daje ngeen seen bi nga xam mooy 2MTV tey nag dañuy ñëw fas yéene nettali ak yéen benn historique wala benn histoire boo xamante ni moo ngi am ci li nga xam mooy doomu aadama ci dundu doomu aadama tey ci vidéo bi dañ ci comprendre bu baax a baax a baax ana lan moo waral doomu aadama am ak soppiku maanaam di jóge ci bëgg mbokkam di jëm ci ak noonu ak moom waaye tamit da nga comprendre bu baax a baax ana lan moo doon waral doomu aadama tey fi mu toll nii di mën a rayante ci seen biir ci vidéo bi nii dañ ci comprendre bu baax lan moo waral tamit doomu aadama am ak kañaan ndax lan mooy doomu aadama lan moo waral muy rey ci vidéo bi dañ lañ wan ana kan mooy ki njëkk a rey ci kaw suuf ak lan moo tax mu rey waaye tamit ana lan mooy sabab bi te ci vidéo bi da nga comprendre bu baax a baax a baax baax ana lan mooy ki nga xam mooy ki njëkk a jëfandikoo mbirum li nga xam mooy bay waaye tamit ana kan mooy ki njëkk a jëfandikoo li nga xam mooy mbirum sàmm ginnaaw xam nga ni ginnaaw bi xam suñu borom tabaaraka wa taala bind na ki nga xam mooy Seydina Adama alayhi salaatu wasalaam ba nekk ba mu teg ko dëkkal ko fa li nga xam mooy ci àjjanatu mu nekk foofu ànd fa ki nga xam mooy soxna Awa ginnaaw bi xam ñoo ngi dund foofu ba suñu borom digal leen ñu bañ a laal li nga xam mooy garab gi nga xam moo nekk foofu ci biir àjjana waaye ci li nga xam mooy pexem saytaan yi mu dugg ci seen dënn ak seen xol ba jax-jaxe leen ba ki nga xam mooy Seydina Adama daal di dund di xewlu ci li nga xam mooy loon ci garab gi suñu borom génne leen foofu nga xam mooy àjjana wàcc na ci li nga xam mooy ci kaw suuf ci ay sabab ginnaaw loolu nag seytaan yi daal di gën a ngem daal di dëkk ak ñoom ci kaw suuf si nga xamante ni mooy waxam yoo xam mooy li wax mooy day topp doomu aadama ba keroog yoo xam bi was-was ci dënam ginnaaw bi loolu amee nag ki nga xam mooy Seydina Adama ak ki nga xam mooy Awa ñu dund ci kaw suuf nekk fi ngeen xam ne suuf si ginnaaw ñoom ñaar ñoo fi jiitu ñu nekk fi suñu borom dañu commencé jox li nga xam mooy ak njaboot ci ban méthode lañ ko joxe mooy day def chaque année ñu am ñaari doom yoo xamante ni ay seex lay ñëwee benn bi doon góor benn bi doon jigéen ginnaaw bi nga xam loolu am na su loolu amee ginnaaw bu ñu demee ba doon waxambaane doon mat a sëy ku nekk ci ñoom nag day tànn seexub sa morom bi nga xamante ni mooy ki juddooloon ak sa morom bu góor bi ñu jël kenn ku góor jël ci keneen ku jigéen koo xamante ni bu bokk ak bi nga juddooloon waaye ginnaaw bi loolu amee moom Seydina Adama dafa am ñaari doom yoo xamante ni am nañ ci ak jàppante ci naka la amee mooy ki nga xamante ni moom lañ wax Habil ak Habil Habil mooy ki nga xamante ni mooy aji ki nga xam ne mooy ki nangul lu yàlla dogal waaye ki nga xam mooy Habil mooy ki nga xamante ni mooy aji ray ki nga xamante ni mooy ki ray mooy ki njëkk ray ci kaw suuf ana nan la demee ak nan la doxee mooy ki nga xam mooy Habil ak Habil ginnaaw bi nga xam suñu borom taala bind na Seydina Adama comme ni ñu ko waxee bi ñoom ñaar sosoo ku nekk ànd ak sa seexu morom ku nekk judd ci mel ne at moo xam ne bokkul ak at mi sa morom judd ku nekk ànd ak sa seex waaye ki nga xam mooy Habil dafa àndoon ak seexam boo xamante ni seex bu taaru la